alale jomo kolo alale kalo ala ila sunguru ya tonale jomo kolo alale kalo ni ala ye komesi jona joni di baba. Salam alaikum badiounou ngal konton kotenke aninkal bismillah programme auto momo kora narrative street ngal ben non kan ngim bekela programme auto mu yalla bekela tenden koude de fojane mbafula shaking shaking ngede jele ye demando ke malo e fay lafta dunale ba malo shaking e lafta dun mena fola aboko e lafta dunna direct auto le malo peut-être il se batou no le fo live bandulado be dunna lalu kebala tariko likon alkana nyina alse video eme al ya partager alkana nyina ka abonné fana be tarifo nyim banna tala alaji mbay wala be duma wala ka tariko nyin sada e mu ya makoy duma wala mu alaji sadjo baroti alama nemanin kafara ka talal be mu ya lam ko ay muta kun ke masimuto wala mu lamin jass nyaaji don sayin nse lamoy nga alaji mbay bula e ka tariko nyin dandi. Ciao, oui, à venari. Hello, Binta Sero, me kontong abenyadi. Thank you very much for the roses. Baraka inumbara bagi me kontong. Yana doko ni nyata. I follow you. Assalamu alaikum badiwlu Gambia Radio and Television Service yal kontong ne kontong ze program kutola nimbara mewe diari nimbara kaito kono sain teng nilam program oti badiwlu mealo mbe jiber kela tala la loke badirame ala baluola anala watolla bar membe ndandan nany programme o kono wala mu koran wala bati alhaji mbay bar membe tala programme o fe ka tembendi aninka barkandi wala mu alhaji abdullahi gassamati directo membe radio badum na studio fanko ne ja radio to madi juara le goto all right Binta Sero baraka bake thank you very much for your kind words wala ben dan dan ni nyaata baraka baraka thank you Binta Sero baraka no ba Fantis Fantis thank you very much for sharing thank you for the pour le tapotage pour taper baraka donc on va aller une heure de temps 1 hour montre wat kilim mbole kila nyokam bi muy bawo ji artes radio bi and ak television bi liñu fi tañ ak tay moy waxtane mbiru lalo keba drame kan moy lalo keba drame fum juddu ak jaar jaaram mom lañ fi waxtane ki nga xamne mom lañ andal ci koora bi di alhaji mbay mo ñoo netali lalo keba jaar jaaram fum jange metti ak fum juddo
ko defé nak ñi nga xamné ñoo nek ci bobu programme bi ci xilatu ci touré executive producer Ablaye Gassa mom nga xamné modi suñu directeur fi ci radio ci studio bi félé Mali Mokendo Diouara moko tok ko defé nak dinañ waxtaan ak Alaji Mbay ci njitalu Alaji Sadio Barrow ak man mi ñu netali leen mbiru Lalo Keba drama jaar jaaram Alaji Enza, the man is already translating in Wolof. You don't speak Wolof. You don't speak Mandinka, you don't speak Wolof. Where are you from? Adama do be ko gudo isi bor sedana majje ye fanse man soma marta sawni banko kundola mesalla na fundiyo ma muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam kitabo do sura ikrafay miatan wahidu abe sabri wala ko kitabo kitabo nyi dalailo to ke me fula to ki ngale wadi kilala bari mosaji ga to men gadiya baake wala ma abdullahi ni ka ala la jongo ko di yaade ni wo bodo je o jomba ni sel do ma benna wula fulo tendula men karamol kon do na ka do karam ni men man karamo soto abuka fo de yaade ngaramo mu je baade kun nan ko leti me kon do na ni wo bodo je le banko president kon do na kabuwata la foka biya di laban lo mba be kon do ga da be la programme wala mo ñenti alay sadio ene mbara baake alaji mbay ba dem lu ñum programme wala be jibere kala la lo ke bala balwola anala watolu ñum programme woko no mba lonna la lo keba awuluta min tole akuluta min tole la lo keba ay kora karan jumaale bulu GRTS FM sate juma ani wati juma GRTS FM la lo keba afuduta leban na afuduta ay ko motu leban mba dingul ba ko ma janne ban be yinin ka do fanan kila fanan yi programme ul kono alaji la lo keba drame abota min tole anata ta min tole GRTS FM be yinin ka do kila yin be programme ul kono GRTS FM ko rajulu jama la lo keba e kosile bari mbalo na yin programme ul kono la lo keba fang fang ay juma lete ana ma melte fanan wo ko rajulo juma le folo folo yete abebe lon nanyim programme wala kono de walatinna na alfal melbe jts e ko nga jiber ke lalo ke bala ko wala wotombe gambia be kontonna be senegal fanan be kontonna bari mbele genta lalo kebala alhaji adam jo waaw sadio ning ko waxe rek bi moy programme bu ñeuk bi li ñoo seen moy mbiru lalo keba drame lalo keba drame fan la juddo fan la jange kora ñana ko jangal ndax lalo keba seyna bu sey ñan ñoy ay domam ndax ñoo ñu ngi top métier ñan lay ay mbokam ndax amna ay mag wala rak yu fi ne ak lalo keba lim teggal ci boom yep ñaata boom la ak
fan la ko teggé bimu joggé itam fan la dem mi ngi anda Aladji Mbaye Aladji Mbaye yow la ñoo deglu baraka sadio baraka aliou jobu grts the fan ala ñu ninga la lo melna ko wala ni amoy la la farso ak farasi dole bala la lo ke ba jannim def de la te fa ma polo la lo ke ba ma ma keo e kala bole modiyasa o modiyasa wala wuli sana mali an inja ay mori ba jakan ka moro ina da fo ji dantel la tili ji jang ye sa do loy ka fo ye jaka ye fele fo ni sum mundu dala waaw limo wax rek moy bala mo duggal ci moru ci lalo keba mamam la ñeke ki nga xamne mu ngi joge mali ñu wé waccé suñu gox bi di West Africa Aladji agado ñalé wala ji dana nga ni moro ñi na da koy fudda da ye sa do loy kara bu sa do me jaaka ji fele ko ñu suñu mu dala wa modu ya sa wala ci lu ngand na me wulu celun tan dara me laalo ke baawulu baamune bimu joge mali ñew na fi ci West Africa ñu sañte dekk bu ñu wax jaaxa nek fo ñi sumbundu mom modu yaasa mo jur celun tan dara me mi nga xamne mo jur laalo ke ba bay do la la ci lolu sax lolu lemu e kala bu dara ko la siyo me gesere ci arche bu gesere lu e ga kon timbal ko si ka bo kon ni kon ni me gambare ba mu ne ñom seen xet salaxul lañ salaxul ñoo wax gesere salaxul ñom liñ amone instrument moy xalam bu reuy bu ñu tuddé gambare gambare mom lañ daan teug dëri moro na da jaxam abe seen je anil lalo ke ba mama modu yaasa imi je moro ñu naata bang bar wotuma ngal la jël ke balu ku sa bale ka mo ke jël baat di me karan dale walle taama walle ñu ni garo wala ne ke jalo lu foron ni karama la ndene mbe ko ra ko ci la jang njola na karam man hewa suare la jara baroku da asli mbulo safe samba hay sax mbako akondo na ani suarul be akeda temere dirim moro banda talibol sobita ko imodi ya sa jalole mu baraye sen soute moro bulene de kala ni moro kafuta bagel ci arche sa fa do nzi twa bulun sin fa akininga bagel janim bebe jan janna dolu seeda talbo dol natagu modu yaasa bu jaga wa mune modu yaasa bim nekk serigne bi feew be yaga ci la serigne bi nelaw waye talibe yi nga xamone nak ño nekkon ci gannaaw serigne bi ñu am yaakar ci modu yaasa bu baaxa baax ne ki waruñ ko baye mu dem nonu ngir mu na am lu mu jele ci serigne bi nañ ko top Aladji jale yaaka dama ne kuma mandiya dari mandere saya mandiya le sile jamfanya atle ka denye kodinya Aladji ba jari son kodinya nin kula nyokum bote da o da son kodbe na mo kanina sika jangyi wadi ya tela bakalar jangyi wadi ya tela mangkiela mo kodbe dunia la kende kodbe dunia barako dalum barakan da ya dalum kan harje mu dalum disi ma dalum ko be mu jo dalum gambi e do nyala
Aliou Diouba Baraka lamoy la ziyé kadu kadu jalo bu ka jël ya bay ci jalo bu la ñu façon la asadiati ku man dige akena wo ñale ini modi ya sa bije joka jalo ko modi ya sa le toñe ay do ku bondo le ke wulo ko no ay min sofa bar jël ke bal ni suboté mo bin talar wa do sida afon ko da talar la ni aka fu alkana ni subo be samba wulo ko no bin subo fu da wulo ko no gol ma joka jelo bi ya nyaddi da subo la ay den ci lola ka fu modi asa ku subi ye balo fa ja ka duol ma fenge ay tayo ci ay ke wolam to nyati ba de lu nga fa len ne ko ñun programme o bal dandan na la lo ke bala bal wolto bal aliaje jallonna ya abinan damin aya folo damin wolam la lo ke ba awulula mama wonin jaha ke ba botana nyadile tilbo kanaji tilji jang foynata ila sabad la kita foyi sumbundu ya satoloje kai jaha aliyamwe lonna la jimbay aya fo meye modu yasa wale ke lunta wulu ke luntan wale la lo ke ba wulu bar hanbi ngatentem bang jali la lo ke ba la wulu la la kota ito nyala ala isajo wo modi asa wale ba so inda wulu ke ndan dalame wale modi dalame wulu la lo ke ba ko do ke ba mo wale ay laalo ke ba wulu ay laalo dinni wulu wo modi darame ibinji ma ka fu me ba ta darame wala fudu da gambiya jangale jali ba do e ka fa hamadi wo hamadi be sotu male musa moro la jalo le mu biri de ba ta darame ma nyu ma sambala na lalo keba ngel ko do keba modi dara mi yewle la kanna way ko ra karan ha mari bulu soduma je def alaaji lu lerna mune papi lalo keba di modi dara mi kelun tan dara mi mo jur modi dara mi di magi lalo keba jur lalo keba dara mi jur lalo dinding mune sen bajen biñ ko yobbu monsieur yi ci lañ ko bolé nak ak modou drame mu and ak mom modou drame way ko ra karan hamad lebulu sotuma o hamadi wala di mu wala itam ba su joti wa mo ne modou drame mu ngi jangé ko ra ci hamadi hamadi mo mo jot tamba su do ibije lalo ke ba fawo ay ko ra muta fa male la ci ba ci ndam fa wala abije fo aminta ya ko do ma fa nam bula nang ka bana kambiya sotu ma sayda ay bulo ko inda bulu wala mo modi dara meti ana do ma mengela lalo din niwoti o modi darame wonuma jalol garta male banku nim banku e ka mo kendol bayndi ka mo barka mal bayndi wala ta mo kono ana rajiati so do kiyam ku dara e ka fu jabi me fu de burama cham wa mune modi darame tang bo jali duñu tok de ñoo wër kelun tang mo ñew be tok kuinala bilay jabi so do kuinala
ikago jadi meko fode burama cham o fode burama to fon mu burayi maladi bar wotuma mol man tubi baake ala da bokku ina la wotuma kando nada korun be bola muslimé soni ke akono ibida muslimé ad kebuni ka bu kangaran ke la la kini namma tindini kunan nindala fam kunda tabalin tun kan jembere fam fanyoni moni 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 berni joni kuma sabazun dawlo be bateli sangule le botan namba dira nata adara kan do rasun kunda abode kan do rasun kunda ala rakki an kunno ma so tan tan do ala da zakuina la abelarin namba wa sangule mamari wole mu problema chakuti ciar ciar problema guli da da karam la jara da islamé Mustafa Jalmaya wolé mo fodé fodé bramati fodé brama muné mo jati wolé muné mo won jati kélun tan té kuynala dira karanda ato fo mo buray malati amé da karam ko no foyya naw miné kay fodé dira ntel le man nga taw dun doy ka fo fodé lé lalo dira sayyidana jannabe muslimé allo ngila fina la abadale le de bari bari al magni ni ngawto la de lalo la ko le no ma dila naga ani joni gor fiya dale bari ala le ni boro ni nga wado sida jom ga bandam bil loje bari wado sida ma amul tan ku ina la afole ya dali amaziat ba jeri ndanka bo kasa maati anala dimba ya lui to fure burama chakule bayindinan kuinala cordado e gaba dame wema kunda wa jali mune tambugu keddo ya dafa bari pour mu dugal nak wa kuinala ci cereñ daf ko joxol ligey bu reere fofu la nek be papi ala ilalo keba drame ke luntan joge kasamat ñew fekk ci ko fofu ci kuinala nan sando ana dana ji ana la muso be har jeri ara to jati bulu je programa chaku ara la bay bay wala bar bu kerwan muso na ra ji dia koma dinge programa studio wulin da ka na jalo be kerwani isida je isafa ara muso wuluta ba kelu ndam murda nan dira fudata alo da korda da da kuma da fule burama ma akaye ko ngani yore ben kono kono lebi yore fule yoro ni wote ndina fan ndani ni muso mu jele tati ni adi mu tola fen fen ne ko ke nyaaw nyaanya wala benda bari ngani yore soto je wala tinam murda nan malla fi ni nani di way jali yake lebe le jidwanye fase ki tar boti kad ndel mama jeo meme modi yasati jalol mu baraka randale baraka alaji mune bi kilun tan nek kuinala be yalla won sagal ko fa mu umba jabaram umba mu joge fa xam nga tambu magni dañ dan wor mu dem badibu e be soxna ci am dom gannaam mune kelun tan dal di ebal wam fas ne ko dama ligalal suma jali bi ne ko jabaram bi fi bay won muccana mune kelun tan joge fa ñew bim taxale ci buntu keer gi rek dal di ko wey ne ko ene rek moma indi de waye man mi ak suma jabaré bi añu mom muno na tok fa sax tur bu la neex rek nga tuddé ko ko jali akay ko jalba muna bismillah aka ñi ngi nanu na tole nata ñi mu faaw to marati la lo ke baaru rek yankuy nalale wuye ma ko nda atola to fa debra ma chaakule la aga bari yengani yo men soto ala moriya ala mo yi dandi de la
abula yalla yake ciarte ni ayoke dula si bamol bato bula waw baraka jali mune bim ñewé mune ko nak sekene gi mat na way ki suma tomala suma bopala ko tudé way nak ling ma wax né bugulo mu nek jali lolu mom duma ci mun dara parce que fim nek ni nga xamné moy mamam jali la way jangana na bolé yeb jali ba dem lu hani bi de bela lo ke ba drame ala balwo anin tuma lam la lo ke ba drame ti ni programme o bewla no made adum besandi ni nako programme o ajambata nyaonya jannimbe parela ni ala kidita la juma lam la lo ke ba ti la lo ke ba la balwo ke te nyaadi de mi sonta ka do kuma ko yo soto la jeede baral ya jibe na jallon na la jimbayi aya folo la lo ke ba mamaleto anata fo jumale la lo ke ba wulu ke luntan ka bonan katamas otumo la jalol kata jali ya bay mbayin la anata na kiyan kuina la ay fode ibrahima taraje o fode ibrahima jali ya fonye ko akarante alala weli bale bulu chef mustafa dabo jarada islam adun jali ngani moy ko mustafa dabo e ka karanta damin ya dimbadi ala jana nata hanbi wa dimbabe balurin ne jarada islam bari alaji mbay namu sai nata tunkun dole to de mhm wala mu la lo ke ba sai alonta ko awuluta kiyan kuina la de a duniya je kay la lo ni mandin kol ko la lo wala mu fode woti bari afama mu fode wolati en tafo awu ya tola men na fode wolam wala tan ni la lo to selta bari ngata la lo ke ba na ko ke de nyaadi de ko de Je suis là. Bare ko la yo muga kasa masile a kara wole do kado bilim modi ya sa banda ma kel ndel ndi otuma ni jalo na ba banko gal abe sa do men da kal kalo ni al mamo lo jele de bara ka ba ni jalo le fana du la ni fasi wol je kada ni wol le ka fudu no ñoy otuma jalo ka jalo da man le fudu wonu mo jaral men be ci be kasamas banko kan je ba do wol be siri fo ni sumbundule ni ko sumbundu sumbundu mu sabalati kasamas pa ka sumbundu bi jele sumbundu suwaro be laari wala to men ba la suwar ma mari wala to mo ka ta siare wala je amin jaara sumbundu wodo be kambiyalo kono e garaba je kabada ani fo ni sumbundu wolle be bonna dara bi sari sumbundu kan yaalo ñu leñu ñoo daala be moori ya sa manda ja xatu mu kete tu mu wati ba jël ndam fa la nindi mba wuyta a abadul bayni daala ci sumbum ndey jël ke ba mengi wo sa korda ko no je
wala mu cheikh djébaal ni bala fa na banda ibe sele zumbundule bar sa wosan isinata mo la jang wokono lemu lalo ke baye ko ra niki fa ko do ma seydana modi dame wa yalla farang djef djali mune modi dame lalo keba ak bayam kiluntang ci lañu dem katamas way dañ dan def bu ñor joté ñu noran ci deluat mune katamas fofu la lalo keba jangé kora li ñoo dëgëral fofu rek moy lalo keba mu ngi juddo gambie fi dëkk bu ñu wax kuina la fi ci kiya na ma la woy sene ata jël ha wallahi hada ñu jani na la kono ma sabe on nga ke gambia jang jamme am sa jinu ndu man dia sa bi la jamme le fessaw tindula ka ma sabe ngi mbalundi ku ke balu se bol be kana le dem banku kilindo isi nga nya isi na yayi tandi waduma ma se kewul jama bu gade le jalo ko ma ni bida ni man jalo je noma isi karan jo je noma wala nyamalo membe la ko mo sin lamol ma walla min da dalle ni modu te ma hada mayala lalo do tan na la kunana na kuy nala dina len dum be elarar ba ko le gang ma sa be mum bana rek ma sa konko bang ko be ben taje o ma sa be ndula tamba jam me bina jada bilange me anton marama ate bina demo do amin jali ba wandi sen je baata na da nyaami na danko wotamba yaara selan ne awulu jeje falaji mune lalo ke ba non la def di dama ko ñew be am at bu tombe fi nak man sa bengo muy ndaje sefi li nga xamne modi man sa bengo ci la lalo keba di dem di ñew be muna tombe nak lulu be tulam feñ fi ci gambe yalla o ma sa ben la benen tam ba jam ne bina ani jalo na re ka fo me wandi fen je bat dire la lo ke ba afara bo do kin la ma be da ma sa ben la wutuma jalo lu ne be mo moy kata jele bila fu na je wandi fen fin dina ajati kay yo ni jalo men ni kora kana den abe tamba no ma wala mo wajal ba wandi fen je bat bi ni mbanko kan bi ni mujal ba rat be ma sa be o janjanta la ro ke ba na da kuro sidi wo nyaale ay wandi fe mbay ni dankungu ada da fankar ba ma de def jali mune ci man sa be wo bobu bi tamba jamme genni am nga tambo buri ko ñu anda gewel ku leena dar wala ñu anda ñeño seen ganna ku leena woy mune bim genni na mu anda jali wandi feng jebaate biñ toge ci jotaay bi tambane ko gis nga gele bi beul jëyo soxla nako mune nak bi wan sabeng bi jexé ci la lalo keba takka gurom dem jox bopam wandi feng jebal bopam wandi feng jubat akar da ngungu amé ta jël ari ci ko ko yaade ani ke ba sungu o ke ba sungu ne jal ba ko yaade wulul akere den ne ni dara ta mo ro wani fe nabi da wutuma ala la dimba de le kata mo barka mal le kara jiya ni aso be ngol la wutuma mo dol man son ya la ro ke ba ngol le ko be ngol ken ken ti si sa patan ko o ke ba ji gidala ala da la ba ci o dum wani fe ndi wul mam meng bara di muso bi je ka fo me njay jobate
ay wala fo lo ci ka ayad ila roke mala bal ala yake ila fudo manada ila fudo ban ci ay chef sam wa jali mune la roke ba yag ci loxo wandi fek lol ci dankun ko fofu e mune ko diko tarbiyu danaka dam bo wut ay doom maguñ mom wandi fek waye bu genné buñ ko maye ay jur ñom la lo kéwa ñoleena omat indi leen ba dankun mo am nak doom ji jigen jo xamné jim nga fa ñu ko daan wax njaay njaay jobaté mom la ñu kamé jaliba manam la lo kéba mom la ñu kamé la lo kéba muy soxna waye sheba yalla def ko mu gatta jali wo geda aman kan biya tali na bulane la roi bangolo wala kono kadu jalba wandi fe wotuma na te deni senjal ko dole la aka folo suku jomu la jara kan kunda na bodo suku jomu ya asna ke balan to mon kamala ya senjal sara kunda na bodo ke balan to mon ya asna landin jani ya farfenye wala sambu jani wudo na bodo landin jani ya farfenye asitam bajam ne bayli iliasa na bodo fatam baye iliasa asitam ko kinde bayndi kinde kunda asisilo do woto asimuru bayni mukurun do le ne adati silikan do dati folo janni be ebe fudala kerwani sama si boy wolam toñati jali alaji mbay badimlu toña la lo ke bala ko abe koy lan nal be malade bari ngalo sain la lo ke bay ko ra karan ka samasile akotolu akotobulu anawulu lalu bari amanda wala tumo men la lo ke ba bijam jale alaji mbay yafo man sa bem balaketa num man sa konko otumola gambe jang chef ngana balle be kerim ba man se ngana balle be kerim wallahi amelia lonko e kanti balle fana moyti adi woltumo wol nintu ba bole ñoo moy baake ta ba jamme bogul konale ada ya fonye ko tambane wande fe jobaate o jali ke bayto letata nu o man sa bento la loya je wolto non e be janjana je wati min la loye kurwo san atata fandi wandi fenna akay nye muta karamoti CHSFM adana ta muta la talbelti fanande bari jali ya fonye ko toña wandi feye la lo ke ba kanu bak ada karandi le famfa sai jali iko la lo ke ba akatale akana nabuta kasa mas ay na gambe jam ay wati soto jam hanbi nga tente la lo abarga ala sai baro ni la dulla ci la janni won dum fu la ke wa da akata serki ni le folo aka saw ko nan golle baye baye lije gara faay dum ko saw ko jum ko saw le dowla la mi saw wulu di bolie wandi fe soto wala bulu bari sa nawol le mu fana nada wandi fe nada balaw ko to do la sila balega aka folo maza tambala ya kadamina na bole tam maza tambaya asina ce ba suma ko do dan baya pinyai na bole ke ba suma ko do ya asina ko ko bo san ka da bo ya jara fakal ba na bodo jar fagal ba asina zuguda bambase di kaniya na bodo bambase di kaniya asina jara baro kunda batan limbaro ya na bodo batan limbaro asina jara sudugun kumusora ya na bodo kumusora asila bambaliya dabo ole sora wu ci ci sfm na bodo waya asikorul bay li badume na bodo waliya asiji jaduma bango ka asila ncinde bay di fagalindi na bodo la siya jeyel ñancol bay ni malon kunda
na bo do do asili ti li yola la ni nyama sala ni sanya ya bateli aka tamaten na bo do do asina foji banko gan asi bagar je bade bende badegar na bo do bagar ya yola ke ba be chilli ka faam falli aka o fonam bende le way ma sha ni na maso do bari ay na rek kandati ma se ke le fen fen lo afara si jamano je bari mo ni ma sa bugala yo def jali yaar jaar yo yeb la lu keba dan woor don woor kalifa yi diko dore sanjal kaniku la be foñi di ngeen foñi kille be bajagar bakar bajagar ñepp jeflante ñoo la lu keba na be wo but wani fe mbew ta mo la be la lo ñol le katara noma ya so sen sen la ñi banko ko kam moto te keri kara limu ñu tolle kara ak ñi ci mu fanay tolle ba julo sabala fo isa fu dem day dangu barko ka sanne oké ba duwata e ay am fudama la lo wulita on mo mor ba do e ka fay fo de baba silla o bada bundu ala resi jaramu de fo de baba bi je beleng sa do sudiya da moro la ay al dara dami ako fu alasi mbadi mo wala ndoko findi ni ganja ninde de kere mensi di mbayata abe wala do fode sey gu findi da ganna do ma beri fode baba beleta fode sey gu di mbayata ko fode baba le kancho no silla wulu choro silla fana ubi baba beleta ana da wuli nan jara bure ngana rasi ko inala abe alta la bato la jeto la lola tanin na tono aga chorno silla tara kuinala foye nyolo idalita wali mo wax rek barke dagn koy jënd mu ne demal bi nga xamne la lo kya mu ngi ci wandi feng moko dan tarbiyu kuñ mu ne dem tambo moto bari wul way buñ leen me gatta buy nak sax ñoy tie buum bi xacce ko yebul koko kon barke dagn koy jënd dajal abay ñama waduma soorna fana ay asala batu ba faata atana sidu ya ñini ala la ya maroka fasida jinani la lo ke ba fana na tan na wuli ke chorno sin la bay ni jinani bilahulla ay sumu ko lanke moro e asumu nda moro e ajali ake moro fundo bota afundila la lo ka den ga banati ani sama do ana ko rendawul aya fay la logal la loy ko ralen di baso kan akay ndam na ni ni bulu walidan ni ko e garabi walidin ni wallala nde ko ralen no bar mulu ma ni nya baake ngamira le la lo ke baajela sama ke ke ni ma baati de lo to nyaati aka du mol man te long bar ngam tal ya min ga ngam ngam ko singa onole chorna silla ka jom ma senno adun dama ngey si alay bar alay mario si ñele ndike da ko ni nga daana te malu dila moro du jekal wala fundila adwaata aka wallahi hanifa da si darja aka eta ila ta man so be kala mendi molu men fawlu medula ka moy ni ela jël ya mo ani la ko ra si diye alay sa jo isi mo dara ay la lo ke bara ka se doge te foko no bara mam man ni ka taw moy bara babu lo fodila ba ko fi ngela ba fele ci yalla waaw mune taribe wala lo ke wa don def ci la dem ci serigne bi moro dimanam cerno silla ne ko ko dugal ci neeg bi dal di genee waramba ak kala dal di ko ko sanni la lo ke wa ne ko man duma xawma li man ko ra la xam mbubi waliyu dang ko jox domi waliyu waye nak man lima bëgg ñaanal ma rek mom la jali di wax ne lalo keba ñi ko xamul sa ñoko gëna bëgg bo démé ci marché bi di nga gis ko xamne mu ngi tek cassette lalo keba déggul sa soté waye mu ngi foto ci rek di jaayu ngir baat bu neex ak neexay jaay ci sa fa adéla wañalé chorno ci la gaay bari han won na den ko samba ni yalo bi sa dem balé lay sin na den ko du ni ndala den ko be kamala mo te do yalé be bu ñaara sunu la ci la fa ba khayra o ci lolou
lolbe sirin kun dawru ya ka ba lolbe sirin bagadal ya bala sey basilla ko manila lolu hayna siri ya rasul ko sallama ka dije ani wahab dadi kasam wa muney sirin bi yalla ko joxna mbugo be ne ko mbugo yobbe yobul baramba bi boy dem ci xew dal di ko sol do tuti muk mune lalo kewa nak ci lay jefo mbugo bobu wata mune lalo kewa du nit ku taru lol way fu mu gën rek ñepp dinañ ko soxla gi Alhaji Mbaye la musajo toña toña ñibe moñi ni ka la kula moñi ni ka me ya long bari lalo kewa mbala polu demandim firin kanne de bare ni mufu di balati mana temo mana ya santopi se ko ci futa temo bar say akoy tam mako yar fa la lo keba ay ko ra do karan gambe janne jali wandi fen jobate bulu nata lonko jali wandi fen jobate na wultanan dankunku akabi ba koto fulo belale na koto doma o katale sama sita ay muru o jaro fanan ay na buluba karola ay ama fofoni kono ay muru aliamoy na jallona Alhaji Mbaye wande fen jobata ka futa bumul mento taring gambia kono aliyo domoy aliamoy fanan kancor da silla nima maje bariato moyle alala wedi balem e jinet yare yare la lokeba an wol fane ñojele nu adum jaliya fonye janko brintu mo menna la lokeba tata murkeba tara jinen kancor na silla ayala waram baba ana ko don dangni nafu ay samato be cika aya diyala balla lo keba mawta polo aka inte sulat sulate la duwalla jali tonya tonya duwa mu ko balati de nyala ji sajo la lo keba be wala kono mor keba nata ko jali ya fo nyame ana ta dum kaliwato aday jallu ate kancor na silay nim foko akate man jonsi alay bar alay mario siate enne morke bana ta dun kalwala nam kancor na silati jinan bar birafi ndi datu mo men la lo keba kan afo la lo ko bari la lo ya fayne ko mulum ma nyi nyaaw nyaamade akabar lafta yen so duwala fonsi wo darjo soto ana kan soto ada man bay murke bay duwa ke la lo ke bay akaye la kuma fenglu hana ta mel mel kan moy asedie adisa kanu fana adu al bawdol moy lale wo dol ke tanya dile nim programme ko non alkiti tal jali la la ala yi say basilla Chilla baba gaira Lai bo moro malum nina mor ningala Yala barko mo ke da bindi Sajo barka Akada ngina nyama bila bo do chollo silla ya Ha Kol boy ga wulla do manno man kar wotuma Nza bon ga wado me fori do gambe min be jandoto wotuma o man soto fa Radio el man soto niya je jalo la jalo baalo wota fude de yale wala afru le sare do mulya ci baro di ñola la lo de ñine ko no abetani na la ñi banku fulo deema mele sa si do wani fe ma wani fe fa lan tata ay ba te nang abara langungu ala ra suku jobu ya san jale kan gunda bala bi dalu menna ay tam ba jam men mol to service wala kan gunda ba dara ani mbase di ja gila na da na do favori de tamba may bulo di ala man jali ya ci
Allahu akbar bila tan bigal non patam bay basir ja ko mandi aka na jalo la ko bandale basir ja ka mu ne keta aka ko mo ba ni yola be tamala si wala to ala ko banda aka en tabu te tambala tamba be tembo men do be service ko no cewu dum be den le sawo jang kalba wonde be su mande mo malon ko tambala hayna tir mo malon ko wonde den kala aka au aka mala be silo men gande yaraw jalba be silo men gang aka da kar fola di basu ko jomu la pour na fata aussi salama ala na da ni yomu da su ko la mo la ko no wala sal da ma be la re san jale kan ko la jeuf jale mune la la kaw biñ joge ci serigne bi nak mbir yi commencé tak nak muy wess lante nak di jabante digante rew yi tam bobu radio amul xana dem ci ndaje yi rek nit ñi fekk ko fa mune nak be am jamono bi fana wandi feng nga xamé né fana ma ngay jexi mu joggé fa ñëwal tamba ñu fekka tamba ci service bi tamba jamé way bi mu ko jubé rek dal di ñëw rek jox ko loxo defut fa jël ya dé woyu ko defut fa fa li ngeewel jox ko loxo rek romba tamba dal di oté né ki ki fana am jexna ay waji ne ko ki nga xamne mu ngey dund di dox ak tankam ko ne fanam jeexna mu ne waw ku melni tamba jamme ne ko ci service jali bu melni wandi feng ñew jox ma loxo rek romba wa fanam jeexna ne ko bo mu ngey dem ci suku jeuf fu denk ko bopam ci kanikunda denk ko bopam ne fofu la faato ci nek suku jeuf ñu ko rob ci kanikunda bi wo gëna la ro keba fanam man na wani fenne tadu la ko don burga ni aka jiya damel la fa na ta jang o jadi ko nda ci limulu aka wolle bayndi asifu de masi konto naara na kuy nela mus ke babe talen ni wolle fa ba kan sanya wulu wolle kala bar musi anke han bi o mus ke babe balur ni ay nim bara bake jal alaji mbay bari wato man jam fa kote ke oto fonsi sarodi ci a ci sa fa bari nga lahi di ñinante ni aliou diop alaaj aliou diop la lokeba ala balwo ala wato anaay mune soto anaala darjo anaala makama tuma do be koy dal male ñu programme ko no membe programme ko maka tembenti walam executive producer Alhaji Abdoulaye Kassama director member radio to jang na studio to jang radio to madi mo kendo juarale be machine to safa le ko jal Alhaji Mbay atele ben dandan na ñim programme o kono bari inte sadio baron sonda ko ñenke ko le ki jang na momen kili ka sata nye jumale mula loke bati na mira gambia bebe son na umma wala le wala atina mbal beten tula mbal jayla bari mbe nyim fola leko nyim programo momo sa sponsor no wala isi bulotu nga koto nyao nya nyama gambia anin gambia bantala ndo kanula jele ni tata GRTS marketing e ni ba falale anaka ke nyami e ba be fole en ay koyima woto nsafono dronko ni watin dir men tutambulu si jalibula jal Alhaji Mbay ay su mundi wala GRTS fam ala isa yo limo wax rek moy waxtu bi jeexna way li ndote rek la programme bu ñëk bi la bu soobe yalla programme yi di ñëw di ngeen déggam biiru la lo kéwa bam sét leen wëj ak Alhaji Mbay way nak waxna fi lam solo ko bam ne ki bu nga sponsor programme bi nga dépasse ko ngir programme du MTB dafa continuer mën nga dem jaar test marketing
buy télévision bi la wala rajo bi fii ñu wax la naka la. Alhaji li ci des ñu bàyyi ko rek Alhaji Mbaye mu tëj jotaay bi mu ngi leen a gërëm bu baax di gërëm Madi Mokendo Diouara di gërëmaat Alhaji Mbaye bu baax a baax ci waxtu mi mu bàyyi ñëw fii toog ci programme bi kon ñu wax leen ne programme bi dafa continué Alhaji. Jagali ma fa musuku ma fa darjaloni jolani balori alkiyama. Kele man bede nungu ma zaya. Kele man diya, kele kureje, kele man diya, badi baliya. Muna ning kelo e mo banna, kelo leke tumu. Yesu al bede na, jamba diya da sul bede na. GIGS FM. Baadi noo naal be danna janne fo lookun naala ne muruti nan kotenke danda daamin bi nse tenteng mu yaalam ko ay muta kun ke masimuto wala mu laamin jas njaaji al baadi maalam laamin sise wala programme o bee kaf ñoma kanaatale kunke ala baraka baake GRTS FM. Voilà amako na kido fato danda janne bi. Donc aya fa ñam ñi ñom première partie yori partie fla ñaw mina dundilale partie jamalem donc mina dundila pour l'instant nga woro les auto woro nga long dool fana tuta jele donc ñina mo foloti e kilingo kilenka montro wat kilen sila balbe tentla kal jay binta sero abaraka baki ani sila bye thank you for the gift thank you John Newton ani Sonko Lamine ani King of King Ozi Diallo Alfseni bonsoir comment ça va Alfseni ani voilà Kebakaba Ramesu Mariam ala ila kobena kumana ajoma kolo ala lekalo Jona Johnny di Bama, ni alaye komi si Jona Johnny di Bama, ni alaye komi si Jona. Kiti bayi nyasi do, fama bana wole kelani, jomeni dayale.